L'APR est à dissoudre sans délai li tax moo ko nag indi na ko ñëwaat na ci mu ne son président et père fondateur dinañ ci ñëw incha allah son président et père fondateur a choisi de vivre au Maroc pire il s'est mis à Paris au service du président français. L'APR est à dissoudre sans délai, l'honneur national le commande, non loi notre fierté l'exige. Dissolution mais dama ne la ñoom dañ la sant yàlla waxoo ko ci wolof dissolution. dégguma tubaab ba ma. non man mii sax dégguma tubaab pour mu gën a leer. man maa déggul tubaab man. ma ne ko fi mu ko teg fan la ko teg. man maa déggul tubaab fan la ko teg. d'accord maître Khoureychi Ba ñëpp xam nañ ko avocat la nekkoon na sax ñi nga xam ñoo doon défendre Ousmane Sonko nee na APR dañ ko war a tas. li tax ñu war ko tas que mooy président bi nga xam ne moo fi nekkoon te mu créé woon APR ma nga dem dëkki Maroc génn réew mi dëkki Maroc donc dëkkaru Sénégal Maroc la dem dëkki parce que am na ñi ngi doon xalaat ni président Macky Sall bu ñàkkee réew mi dëkk Sénégal dëkk ci réew mi neen dëkk ni Maroc mais ba ci des nag mu dem servir beneen président boo xam ni mooy président Emmanuel Macron président tubaab yi mu jox ko beneen liggéey muy 4P mooy Pacte de Paris pour les peuples et la planète mu koy gérer donc l'APR est à dissoudre loolu la dañu war a tas APR. xam nga déjà maître Khoureychi Ba bon man déjà je suis pas de l'APR mais je pense que APR président Macky Sall jël na ko teg ko ci loxo président assemblée nationale Modou Mame Diop. lu kii la lu siiw la. mooy loolu kay ak siiw. non loolu kay siiw na. loolu ñuy wax ni Amadou Ba moo nekkoon loolu dama ne la siiw na laa la wax dama ne la. nekk candidat de Benno Bokk Yaakaar. waa mais yéen tamit man mi ko dégg nag. Macky Sall waaye amul dégg yow loo xam ne dégguma ko. wax dañoo weesu dégg. dama ne la. waaw allez-y. même waxuma la sax naa dindi ne jox na ko Modou Mame Diop wala jox na ko Abdoulaye Daouda Diallo. di la leeral aussi le Amadou Ba n'est pas le candidat de l'APR mais c'est le candidat de Benno Bokk Yaakaar est-ce que ce soit clair. c'est pas le candidat de l'APR. bon Macky Sall xam naa dafa jaay këram yi mu am fii këram bi Mermoz daf ko jaay. non loolu la bëgg wax dama ne ba xam ne ko jaay question dama nekk waxuma la yow de lan moo tax xaaral moom laa kii bind Khoureychi Ba lay Khoureychi Ba laa ne bu xëy na Macky Sall dafa jaay këram te ñun yëguñu ko wala xëy na Macky Sall dafa dagg la doomu waajee defoon dagg carte d'identité ne man amatuma nationalité nekkatuma sénégalais ba tax moom mu war a ne APR dañ koy dissoudre moom mooy kan ba war a wax ne APR dañ koy dissoudre ñoom ñu def fi lu ne wengaaral ñu am wàll ci xale yii dee tey ñu am wàll ci lu bëree bëri lu fi xew ci dëkk bi en tant que avocat en tant que ñuy sorobu Abdou Khadre da maa laaj question danga may ma wax danga may ma développé dama ne la mi ngi ci biir mi ngi woon ci biir te bu ma soriloo te bu ma waxloo xamante nañ bu baax bu ñu kenn waxloo bu ñu kenn yëngal ba tax ñëw dama ne la ba tax mu ñëw naan parce que Macky Sall dañ koo nommé Macky Sall na sant yàlla nit bàyyi na doon président dem continuer di jàngale ji école man gis naa ko président boo xam ne bàyyi na ba pare di dugg bus waaw dañu nit warta liggéey titre président yi jàll na c'était le président du Sénégal il n'a pas le droit may ma il a tey xoolal bu ko bu Diomaye nekkoon président dama bëgg a liggéeyal mu su ko neexee mu ne ko waaw dafa tax mu ñàkk fayda wala dafa tax mu manqué ban dëkk ji la dëkk ji Maroc amul droit ut kër Maroc bu ko neexee di dem vacances di dem di ñëw pour lan moom daf ko maanaam bu ñu dissoudre APR pour lan en fait xam nga pan pour man parler pour parler wax pour wax Khoureychi li mu wax ban sens la am Senghor dëkk ji na France dafa tax ñu jël ay këram jaay PDS nekk fi Laay Wàdd dëkk na fi ban dëkk la fi dëkk bu teyee mu ñëw bu subaa mu dem dafa tax ñu jël ne këram nañ ko jaay wala nañu dissoudre PDS mais soyons sérieux quand même yenn sax yëfi en lay nural d'accord da ngeen koy invité nag ngeen laaj ko lii mu wax fan la ko teg ak lim ci lim lan la amul benn sens li mu wax quand même APR nag ci tur kese la nekk APR amul bureau boo xam ne mën nañ ko ràññee président Macky Sall moo fay boddi ba muy est-ce que parti politique également war nañ ko xam nga aussi man sama parti laa mën a waxtaanee peut-être coalition bi ma nekkee laa mën a waxtaanee mais man biir APR mënuma faa waxtaanee man daal li ma am mooy man dégg naa kenn nettaliwu ma président Macky Sall jël Modou Mame Diop te siiw na def ko président parti bi Abdoulaye Diallo am na fa poste région yi ku ci nekk am na ñu mu fa teg ci ay jeunes man loolu man dégg naa ko nag yan nettaliwu ma ko man maa ko dégg man loolu lu bees la mais communiqué bi nga xam mooy yow yéen nag xoolal lu seen a wax loolu sax nag pour yor média communiqué bi nga xam ne président def na ko ba gis ko mooy nee na dafay wëy doon ki nga xam ne moo di njiitu APR je pense que ce communiqué là a été fait maintenant ça par rapport ak li mu wax wala lu Maître Khoureychi wax ban la nga ci indi comme waaw damay baaxoo di lire li internet yi am na alhamdulilah nee na ma affaire u càq bi loolu ay fen yi neen la non nangam Afrique la càq fekk baax mais quand même man li concerné feneen ci Afrique mën na maa bay parce que Sénégal lañ nekk
dañu am ay baax dañu am mbatit mooy da ngaa bëri histoire loo koy non dañuy laajte déedéet non damay dimbale pour li mu bind ma jox ko information ñun à la place de caq ndomba lañ doon takk. waaw choix la ku nekk am nga droit ne lii moo la gën. waaw mais Sénégal lañ nekk quand même yow loolu laa wax yow laay dëgg la di nga wane la koy wax ne ku nekk am nga choix bu la neexoon tey nga ne dama bëgg président bi takk ndomba ma wax li ma wax. je pense que débat boobu non si non lu am solo la bàyyi non lu am jàll solo ya, dañ ko ça. évoqué parce que tamit wax man boo xeebee internaute di man xeebu ma non da lay jaxase ak ah non dañ may ah non yaa ma dagg ne ma waaw non mais bàyyi ma wax la dama ne la ñun dafa am ndombay baat am dàkk ak dàkk amu xàpp am ndombay tànk la mooy xàpp xàpp mooy écharpe dafa am lu ñu koy defee voilà ñun à la place de caq comme nii jigéen ñi lañ bàyyee caq yi góor ñi di takk ndomba kon su ma koy wax li ma koy wax xam naa ko looloo taxoon ma wax loolu ma ñëw ci li nga wax li mer xuray si ba wax dem dëkki Maroc doyul pour tas parti mais quand même dem France ba président France di àddu ci coowal APR diggante Amadou Ba ak Macky Sall loolu nag wane na ne APR moom parti bu ñu war a tas la laata loolu sax APR parti bu ñu waroon tas la parce que moo ci àddu Macron ci visitam bu yàgg bi bu yàgg dara démb waaw voilà di ci àddu diggam ak Amadou Ba ak yooyu recevoir ko ak yooyu loolu dafa ëpp te non da nga ne secret la kon kay nekkatul secret ko non rencontre discrète la gaa ñi fa nekk ñoo soufflé li ñu doon waxtaane mu ñeel APR candidature Amadou Ba ak l'élection présidentielle. après ngeen gëm ko ngeen gëm li ñu wax. mais lu ñu bind rek la ñuy wax lu ñu bind la ñuy wax. dañu teg sur la table allez-y xam nga débat bi nag. c'est très grave bon bu dee demee mais débat la nag sax. voilà waaw mais débat la mais quand même man. saa ba tey yaa ngi may ruube di jël sama temps. maa ngi tuub baal nga ma. xeexul xulóo voilà xam nga dégg nga kon da ngaa bëggoon kuy xeex de xulóo bon xam nga loolu man li tax waroon a tax ñu dissoudre parti APR daf ko wees mooy fi ñu tasee Pastef APR lañ waroon a tas moment boobu parce que APR lañ gis ay xeex am fi muy diggante Sénégal ay par exemple ay nit nervi am ci ginnaaw wetu force de l'ordre yi ñu gis ay nit jógee APR di dugg ci ay pick-up ñu filmer leen à l'œil nii wane ko ak fële siège parti socialiste bu ñu amee ñaari parti yu ñu waroon a tas pour loolu au moins loolu am nañ xam nga siège Pastef dem nañ fa suñ fa fekkoon cocktail molotov wala ñu fekk fa leneen ak leneen boobaa bu ñu ma ko tegalee ma ne waaw en tout cas mais loolu amul te pourtant dem nañ ba tëj kii ba ay sax saa yu problème di am sax dangay gis gendarmerie moo fay taxaw ak siège Déthié Fall kon moo na foofu amul mais ci APR gis nañ fa loolu jaroon na dissoudre leneen li muy tey lii ko Macron recevoir jar na ko loolu nag du ma wax sax dissoudre APR waa APR la ñuy war a wax interpeller leen ne leen Macky Sall yéen a war a def congrès te parti politique yépp war di am congrès que ça soit muy Pastef wala muy nangam ak nangam parce que jël parti naan sama parti war na jeex yaa ngi naan ma teg na fee ay ndaw teg parti du demee noonu parti nit ñi ci boppam instance yi ñoo war di réunir di xool kan moo leen doy pour teewal leen Mbour kan moo leen doy pour teewal leen Mbacké kan moo leen di teewal Gossas kan moo leen di kan moo ne yooyu kii yooyu gox-goxaan yooyu ñoom ñooy dajewaat bu ñu waree tànn candidat comme tey ma jox la exemple Pastef bi mu waree tànn président Ousmane Sonko seen président ci jamono boobu laay wax laay conjugué jamono boobu dañoo taxaw wut li ñuy wax haute autorité di parti ka koy jiite sax bokkul seen parti kon nga xam ne jamono boobu sax Pastef moo gënoon a nekk à l'avance ci ñoom te man mii di wax ak yow yàlla xam ne bu ma sañoon fi la parti jëm même bu masaana wax bay wax PDS bi ma jógee dama naan leen yéen ñi xas PDS moo leen ëpp démocratie parce que au moins ñoom bi ñuy tànn Karim Wade ci 2018 ay kii nu mu tëdd après avant ñu koy condamné fexe nañ ba tànn ne kii mooy doon seen candidat boobu mi ngi nekkoon 2015 ci taabal ji lu mat ñeenti nit kenn ku nekk teewal nañ la fa ñi voteel Karim Wade voteel ko loolu man dama jàpp ne ci démocratie la tege ba ma ne leen ba keroog may gis ku def lu gën li PDS def bi ma toogaatee ba gis Pastef ñu teg dara haute autorité teg fa Ngouda Mboup ak beneen soxna boo xam ne nii bokk fa Ngagne Demba Touré ci la bokk ci haute autorité boobu ñu taxaw ñu daal ne département yëpp ku am candidat waxal ñoom ñëpp ñu ne amuñ candidat Ousmane Sonko ñooy seen candidat ñu validé ko wër la ñooñu loolu la parti yëpp war di def. def nañ congrès. waaw ñoo def congrès. non bien sûr. ah bon. non dama ne maanaam bi ngay wut. candidat laaj congrès rek. voilà non congrès moom laay taxaw fa laay xaar parti yëpp dama fii congrès bi dama ne la parti yëpp ñoo ko war di def parce que rationalisation des partis politiques bi président Diomaye di wax. foofu laa koy xaar
parce que parti yi bari presque 400 partis du dëgg du yoon parti yëpp war a dem congrès bëgg a def comme naataangoom bi Mali rek dissoudre parti yeeg association déedéet non déedéet ki génn ci parti dem xam nga soxna si nag gis nga suñ bëggee nañu xaw a exigence suñ biir bu ñu def waxtaan wi débat robinet mbedd xam nga looloo tax chaque fois nit ñi di wax naan jigéen ñi nàngam te pour man yooyu da ngeen ko war a bañ pour man yéen a ëpp góor ñi niñ amee xel am na ñoom yeneen a ëpp xel foofu mën nañu yëkkati débat bi quand même dafa am foo xam ne yow wóor na la ne 100 partis ci Sénégal c'est pas sérieux xam nga ne baaxluwul léegi loolu li am moo tax ay mouvement à ne pas finir ngay am yu nekk kon tey buñ ci demee ñu ne Pastef képp ku bëgg a jiite dara demal nga jiite ko xam nga fépp amoon démocratie ci Pastef sauf Mbour ak xaw ma fan mooy bi ñuy dem ci élection législative yi xaw ma maire am na quelque chose comme ça boo xam ne boo xam ne moom moo fa amoon mooy bi ñu jëlee kii jiital ko fa boobu d'accord ma ci te pourtant fépp dafa normal mettal foofu yëpp dafa normal kon parti yi dafa war a am démocratie Macky Sall bi muy tànn su tànnoon tey ñëw ne leen yéen seen parti ngi nii dem leen ne serait-ce que ngeen def benn genre congrès extraordinaire lañ koy xaw ma luñ ko mën a tuddee ñu dajee ci seen biir buñ tànnee Nguy Ndiaye problème du am buñ tànnee Amadou Ba problème du am kon problème yi ngeen am nii mu topp leen après yéen a ngi nii daanaka mer mu di niroog fer gu dagg mën naa bañ a am